mbokk yi ñu ngi leen di siwaat bu baax a baax di leen wax ngeen daal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la rek nga abonné nga activé cloche bi bu leen ko di fàtte nag di like vidéo bi vraiment c'est très important bu leen neexee aussi di bàyyi seeni ay commentaires. yaatalu xibaar yi daal di door ak li ngeen mooy barrage yu soxla Ligue des champions seen phase aller jeexal nañ ko wala boog ndar kàpp nañ ko ci bëccëgu alarba bi lañ daal di fësal Newcastle moo tëli foofee ci Azerbaïdjan fekk ci club boobu di Karabakh daal di koy daan de juróom benn bal ci benn subisa la ko daal di daan juróom benn bi yooyee ka ca gën a ràññeeku nag mooy Anthony Gordon doomu anglais boobu dafa amal li ñaan quadruplé mooy que mu dugal dégg nga maam ñeenti bi ci joŋante boobu ak ñeenti bi yëpp ci première mi-temps bi la 3e 32e sur plan di 33e 45e minute plus 1 kon jaloore bu ni mel mooy ñaareelu jour bu ko daal di amal ndax voilà ki amaloon lu ni mel benn du brésilien la jàpp leen tur bi bu baax a baax muy Luis Adriano ba mu daan doxal foofa ci Shakhtar Donetsk bañ doon laal ak waa Bate Borisov dégg nga maam moo amaloon jaloore bu ni mel c'était en octobre 2014 kon Anthony daal voilà def na way budul fay mooy ñaareelu jour bu amal jaloore bu ni mel ek bu fekkee nag jàpp leen bay la bëgg seen ci boobay jamono moo fekkee ci Olympiakos club grec boobee daal di koy daan ñaari bal ci rek wane boppam moo amul doublé mooy chic ek bu fekkee dégg nga maam foofa ci Belgique club Bruges dafa daal di témb ak Atlético Madrid ku ci nekk am ñetti bal sa caaxi morom club belge boobu ci mujjanteelu jonte bi la daal di égal grâce à Tezolis à la 89e minute. dina ñëwaat ci club belge boobu ndax am na ku fay wane boppam ak am na xibaar yi nga xam ne bëgg nañ ko yaatal ak kii nga xam ne mooy Koke mu ne vraiment daal ñoom dañoo soxla seen ay supporters jàpp leen benn ci ay bés biñ jublu nii bu ko defee lañ def contre Barcelone daal voilà buñ boolee seen doole daal lu ne mel mën na nekk de ek ci booba jamono foofa ca Norvège club bien mooy yoo ci Bodo Glimt daanaka est-ce que duñ ne Bodo Glimt ndax ku ñëw foofee dégg nga maam dañuy jaar sa kaw wane fa prestation mu caym noonu lañ doxalee ak les Nerazzurri Inter de Milan les vice-champions d'Europe daal di leen daan 3-1 waaye première bi nag moo attiré attention ñëpp ndax bii boobee en 16 passes lañ ko daal di amal dégg nga maam jokkalante bi ma ne tout male ci 41 secondes ñu lakk caay kon sur les demi espace dégg nga maam ci profondeur yi club boobee daal régal la gis daal ñuy doxal ek nag bu leen ñu bokk ci Ligue des champions ma daal di koy fàttali ñoom nag daan nañ ay ponk ci saison bi dalu ci mane Man City Atlético Madrid wala boog Inter bi ci mujj Tembo Tottenham wala boog Borussia Dortmund alors que dëkk boobee voilà nag 55 000 habitants dong ñëw fa daal di nekk ek nag la nga xam ne mooy seen effectif bi nga koy daal di xayma 49 millions d'euros képp la waaye li ñaan ñoom dañoo am équipe mooy que daal déggoon nañ ca na nga xam ne moom la ñuy daal di doxalee ñu bàyyi jogoon tey Champions League yooyu yam na des na ko wéele ci ay bés benn ci ay bés waaye foofee ca Angleterre li nga xam ne mooy seen 31e journée daanaka journée avancée la dañ ko daal di avancé dégg nga maam foofa ci Angleterre Wolverhampton moo doon laal ak waa Arsenal waaye dañoo daal di témboo ku ci nekk am ñaari bal sa caaxi morom naan Arsenal moo njëkk a jiital grâce à Saka Hincapié ci ginnaaw gi ku ñaan Hugo Bueno daal di réduire score bi 66e 61e malheureusement Calafiori mooy xam ba ay kaam à la 90e minute plus 4 kon mu dugg 93e xam ba ay kaam 94e voilà loolee daal du entrée bu mucc ay pour défenseur italien boobee kon dégg maam voilà nag les Sky Blues di Man City mën na ñëw à 2 points ek jàppale ñaari fauseur City la kaw total kenn mooy Gabriel Jesus moom doon na jàppante kii nga xam ne mooy Mosquera jàpp leen foofa ci Italie itam doon nañu wéyle wala boog ndar kàpp sa ñaar fukkeelu bëccëg ak juróom bu fekkee Milan bi dafa daal di téem ak waa Como ku ci nekk am benn bal sa jaaxi morom di ko passe moo njëkk a dugal voilà sur une passe ñu waxee ko noonu ci kenn mooy Mike Maignan erreur la def de à la 32e Raphaël Leao égalé 64 minutes kon la ñaari fa sa Inter mooy leader avec 61 points les Rossoneri deuxième avec 54 points. dañ koy daal di wéyle addu ci kii mooy joueur bu Benfica boobu di Peresciani doomu argentin bi moom mi nga xam ne daanaka jàpp nañ ne lañ daal di fësal mooy que dafa yëkkatee kàddu yu ñagas daal jëmale ko ci kii mooy Vinicius Junior waaye moom ma ngay daal di layal boppam naan waxu ko la nga xam ne mooy golo xasew ko loolee de waaye danaka hermano mooy ko frère waaye wax hermano est-ce que jënd ngay nëbb sab gémmiñ loolee mooy laaj ba sampu Kylian Mbappé moom mi ngi dëggal ne Peresciani mi voilà daal kàddu yu ñaaw la jëmale ci kii mooy Vinicius Junior mu ne jour bi daal mérité wul benn lu ñëw foofee ci Bernabéu du doxal leen mooy match retour bi voilà yeewu ko daal di doxal dans le meilleur stade du monde kàddu Kylian Mbappé la bu fekkee communiqué bu UEFA bi nga xam ne daanaka ci incident jot naa xew ci match Benfica contre Real de Madrid mu ne rapport officiel yi nga xam ne mooy soxal ka nga moo doon arbitre dégg nga ma bu ko daal di defee ba jébbaleen ko ñoom
dinañ ko daal di càmbar bu ko defee ñu mën daal di àtte kon foofee lañ mën a yam ek jàpp leen moom miin mooy Gianluca Prestiani buñ mayul bu fekkee lañ koy tuumaal dëgg la mën nañ ko teg di fukki ci ay match yam ne voilà dañ ko koy teg comme daan waaye loolu yëpp dañuy daal di toppandi la waaye moom daana doxal ca Benfica daanaka wane fa boppam ñu jàppee ko fa les gendarmes yi Luisao mu ne nag doomu argentin boobee lam la yelee boppam da koy gën a dugal mu ne moom dafay daal di firndeel la mooy cofeel ci club boobee de waaye daal voilà daal loolee daal mu daal di fësal naan kat ay hermano loolee dara dëggu ci waaye Philippe Melo moom daal ma ngay yokku xarmi karaw di indil doole wala boog ndimbal Vinicius Junior di naataangu brésilien boobee mu ne képp kuy raciste daal dañoo war a taal ab daay daal di lay lakk ba nga jeex takk dégg nga maam ndax ñooñee mérito ñu dund kon am na lu ko metti le waaye njiit bu FIFA bi itam bi mooy Gianni Infantino moom itam mu koy daal di ñaawlu di saluer bu baax a baax doxalinu ne kii mooy le Texier bi dafa activer lu ñu naan protocole anti racisme. waaye li ñu naan pond gi wëreegul ndax club bi yéen mooy Benfica ñoom nee nañ kat ki yéen mooy Prestiani lam layalee boppam ñoom doy na leen kon nag voilà daanaka jox nañ ko dëgg de Mourinho itam mu ne mënu fay joxe dëgg wala boog di fi joxe la nga xam ne moo lu newul la dëgg waaye leer ba leer moo ne nag voilà favoritisme daal nemmeeku na ko ci match boobee mu ne comme si le Texier moom dafa jàpp ne wala boog xam na xel ne kii mooy Carreras Tchouaméni Witsel bés bu ñu amee carton jaune ci match aller boobu match retour bi dégg nga maam ca bi mën nañ koy daal di seetaane dañ leen suspendre kon nag moom Mourinho may wax de loolee moo tax mu téye ay carton bañ leen ko jébbal daanaka meroon na ba futt loolee sax bokk na ci li nga xam ne mooy tax ñu jox ko carton rouge. Vinicius Junior a été victime de 20 actes de racisme depuis boo ñëwee ci tugal atum 2018 Vinicius Junior jàpp leen bu baax moom daal voilà mi ngi ràññee la jëm la ci kii mooy Kylian Mbappé ci ndimbal bi yam na indil na ko ak ñeneen ñi nga xam ne daanaka ñi ngi doon si lu ne mel ek nag benn ci la nga xam ne mooy sponsor muy Nike mu ne nag voilà wéy la di daal di fecc ndakat feccam boobu mooy di coow li ci lañ jàpp dina génne benn may bu bees taq dégg nga ma bu bees pour atum wala boog ndorteelu atum 2027 pour màggal seen téeméer ak ñaar fukki at ak juróom mooy que 125 ans depuis ba njaari taxawale club boobee ek dañuy daal di wéyale xibaar yi addu ci Manchester United bém ñoom daal voilà ñi ngi bëgg def ay recherche yu daal di xóot bu ko defee daal ka nga xam ne moom lañ war a jox la ngay mu uutu Amorim daal ñu tekk ci lu leer nañ kon daal dinañ càmbar bépp képp kenn candidat nga si sa xarañteef si sa jaar-jaar de même que dàq ñu sa kenn mooy Michael Carrick bi nga mi ngi def lu daanaka lu mucc ayib daal ak club boobee ek bu ñaari soxna ko ci Telegraph kon loolu mooy xibaar bi waaye laaj bi sam mooy kii mi ngi def ndoorteel bu baax est-ce que yeyoon na vraiment daal ñu ko fay jëli waaye daal lu ñuy daal di toppandi leen ci boobee jamono kayit xibaar bi mooy Gueye Golobo mu ne Philippe Coutinho mi moom moo def saa ko def asaka daal ak club am boobee di Vasco da Gama ñu dakkal contrat bi moo leen daal di lëkkale kon loolee Antonio kon léegi benn agent libre la moom mi daana doxal ca Bayern Barcelone wala boog Liverpool Lionel Messi moom ci bëccëg bu mi àllarba bi amana tàggatoo club bi mooy Inter de Miami kon lii mooy match d'ouverture bi wala boog ubbeteelu seen championnat moom dina daal di yem mu doxal. ñu daal di koy wéle ki naan la ministre des sports di Mali moom def na saako def à ce que technicien belge boobu di Thomas seen fiir à ce que daal ñu daal di koy dàq seen fiir lay daal di uyoo de dégg nga moom mi na lajj na ci li nga mooy kan bi ek lañ ko sasoon comme objectif daal matelo ko lañ ko waxoon lenn la mooy kan qualifier équipe bi ci lii mooy CAN 2025 ka yemul foofee nga atteindre au minimum lii mooy final bi waaye antuwul nga qualifier équipe bi ci lii mooy prochaine coupe du monde loo yem foofee waaye itam da nga yéeg ba ci 16e de finale loolu ici antuwul kon objectif yooyee benn matelewu ko dégg nga maam kon moom mi ngi ci yoon daal di ñu koy daal di dàq Francky Hayes moom mi nga xam ne mooy technicien français bi xam nga ne ko dàq itam foofee ci Nice kon ci boobee jamono moom lañ tabb ne mooy uutu ki mooy H.Beye foofee ci stade Rennais contrat buy dem ba 2027 c'est fait moom mi mooy H.Beye léegi mooy nouvel entraîneur bu Olympique de Marseille ba atum 2027 kon daal dina koy fësal mu ñëwaat ci këram boobee ek leen dong lañ koy ñaanal mooy que ñaan yan bi na oyof ci moom ndax xam nañ Marseille club bu compliqué la na bëri na ay ñi nga xam ñooy safoo club boobee fii ci réew mi waaye seen club boobee daal dégg nga maam dafa naqare yor ek bëri na ay coow waaye nag yan ñëw boobee mu daal di leen ji ngeen nekk ci yoonu ndam waaye daal voilà premier test pour le technicien sénégalais boobee ci ajuma ji lay doon ñoom ak Brest de Paty Mboup ñooy daal di laale kon xaar leen ko ci ajuma ji mu amal la nga xam ne mooy tàggatoo bu njëkk ak jouram yooyu ek moom miam ne daanaka lu ko neex lay wax muy Jérôme Rotten que sa football moo ni mel ndax voilà chacun est libre de donner la nga xam ne mooy opinion waaye aussi avec un peu de retenue waaye Jérôme Rotten daal jàpp ne H.Beye mi voilà ça sera pas l'homme de la situation
foofee nga xam ne foofee mooy Marseille bi nga gisee voilà jugeem foofee ci ren est-ce que mën nañu wax kii kat mën na daal di uutu dégg nga maam kenn mooy désert bi moom daal moom savane bi la daal di gis waaye ñun am nañ yaakaar na moom xam na kër gi bu baax a baax voilà H.Beye xarañte fam kenn du ko laam-laami. Maroc a été volé en finale de la CAN kaddu yooyee nag kenn ci kuñ naan Samira Sobha moom membre la ci ex-com de la CAF ek jàpp leen kon moom xam na kuréel boobee bu baax a baax di kuréel bi gën a mooy CAF kàddoom yi nag kenn xaru koon ci moom jàpp leen bu baax mu ne daal moom lenn lay def comme sàkku teef ci waa fédération marocaine de football wala boog li mu leen di demandé mooy que balaa ñu jéggal leen ci li nga xam ne mooy daal kumba am nday kumba amul nday bi mu teg na nga seen dodd kii de moo nekk ci est-ce que sax jël nañuy wéyle kàddoom yi nag ci lu ko neex lay daal di wax jërëjeexu sa Mamadou Sarr jàpp leen bu baax mu ne man dama bëgg doon comme kenn mooy Virgil van Dijk daanaka moom lay daal di roy de ca na nga xam ne moom lay daal di défendre ku naan Louis Saha doomu français bi mu ne Iliman Ndiaye depuis ba mu signé dégg nga foofee ci Everton il a été incroyable mi ngi daal di wane boppam mu ne daal safoo na lool l'international sénégalais bi ek bu sañoon daal da koy gis voilà benn ci ay bés mu doxal yi foofee ca Manchester United ek bu waxee dëgg Pape Gueye xam ngeen ne club bam bi mooy Villarreal ñoom doon nañ laa di ak club bi mooy Levante ñu daal di ci am ndam benn bal ci dara Pape Gueye doxal am note daanaka mooy joueur bi moo ci gën a baax li note ba tax na dégg nga maam naam la ji nañ ci coupe du roi bi wala boog Ligue des champions bokk ca mbambandat yi waaye en Liga daal dañuy laaj di lakk de ñu ngi wane seen bopp. kon ca classement ba léegi rawat nañ Atlético Madrid avec 48 points ek dañ koy daal di wéyale descendre ci ki nga mooy Pape Gueye sax mu ne nag voilà amaana voilà bu ñu dellu ci ginnaaw amoon na débat ne kan mooy doon joueur bi gën a xarañ ci monde bi waaye pour moom xalaatam lay wax nag mu ne Sadio Mané c'est le meilleur joueur africain de l'histoire. Habib Diarra mu ne voilà ci année yi nga xam ne daal moom lañu daal di dugg incha allah voilà moom daal bëgg na daal bind turam foofee ci Premier League bëgg na bokk ci joueurs yi ñooy gën a xarañ ci championnat boobee bëgg na gagné itam Ligue des champions ci boobay jamono yamul foofee de mu ne benn objectif la am mooy que daal voilà mu gagné la nga xam ne mooy coupe du monde kon di nga ma benn rêve am la avec les Lions de la Teranga ndax déjà il est champion d'Afrique avec les Lions de la Teranga à 22 ans mu daal di doon benn titulaire indiscutable ci Sunderland kon kii daal voilà mi ngi ci yoon bu baax que wax na bëgg-bëgg wax na la nga ne mooy objectif am mooy mu gàddu li nga mooy coupe du monde avec les Lions de la Teranga kon daal lii daal lañ ko ci jour boo amee équipe bi am na jàpp leen on a rien à envier aux autres nations ñu laal bant wax macha allah jàpp leen da ngay am ay objectifs yu mag ek Habib Diarra dëggal na kàddu yooyu ek jàpp leen nañ koy daal di wéyale Sénégal bi mi ngi waajal mondial bu waaye ci terrain international bi doon nañu may adversaire yu bëri lu ci mën a Uruguay waaye voilà dañuy mujj laale ak waa Pérou bi voilà officiel na foofee ca Paris nag lay daal di amee Stade de France 28 mars kon ñi nga xaar voilà ñëpp ñi nga xam ne voilà ñi nga safoo Sénégal suñ doomi réew xam nga ne bëri nañ foofee ñu feesal stade bi dell bu ko defee voilà ñu lancé benn message mooy que ñun dañoo am yaakaar ci génération bi ak ñun ñu ngi seen ab ginnaaw waaye itam bu ñu ñëwee bu ñu jógee foofee 31 mars 2026 dinañ utili foofee ci stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio daal di laale ak suñu dëkkandoo yi nga xam ni mooy Gambie match boobee itam 19h GMT daal di doon waaye ñi ngi séntu stade bi fees dell comme ni nga defee foofee ci Léopold Sédar Senghor naam xam nañ conditions yi voilà jafe na pour nga utili foofee ci Diamniadio nañ def sacrifice bi war ndax kat jàpp nañ ne match boobu mooy doon match bi mujjukat voilà fii ci réew mi laata ñuy utili foofee ci mondial ci diggante bi nag dinañ amalay match xaritolu ci man ni contre États-Unis waaye daal ça sera l'occasion pour delloo njukkalaat suñu gaynde yi ginnaaw bañ leen daal di teeru bu rëy rëy waxoon nañ ko dañ koy bamtuwaat jàpp leen moom bokk na ci ndaw yëm ñu ngi leen di bàyyi xel muy Mamadou Diakhon voilà kay du français sax ñoom ñoom coof ñu naan l'international sénégalais bi dégg nga moom ñoom kon xëccoo ñu ko ak kenn ndax ki mi ngi wane boppam kon voilà Pape Thiaw espérons que mi ngi koy bàyyi xel bu baax a baax moom mi yem ne daanaka dafa am passe décisive ak club ba mbir mooy Bruges bañ doon laal ak waa Atlético Madrid ci bëccëg bu alarme bi yemul ci ay passe décisive de tax ñuy wax du ay passe décisive kese waaye itam dafay daal di lakk caax yi benn ailier boo xarañ la kon dégg maam ci li ngeen mooy terrain international bi ci mois de mars bi su ñaari jonte yi ça sera l'occasion pour Pape Thiaw mu wóolu yenn ci ay joueurs yi nga xam ne daanaka ñoom noppee na ñëw porter les couleurs de l'équipe nationale du Sénégal sans oublier un certain Andy Diouf dañ koy wax di ko bamtuwaat c'est un profil rare ci li ngeen mooy milieu bi aussi polyvalent mën a jouer comme ailier dégg nga maam kooku daal benn joueur bu complet la waaye daal le dernier mot reviendra au course bi nga xam ne mooy Pape Thiaw kon cant ak ngërëm ñaan na leen dinañ jox dig day ci yeneen ay xibaar sur Sport 221 ci leen jaajëfal bu baax a baax ci kóolute bi